naas yi mënu koo xam ulama yi sax mënu koo xam na ngeen jéem a ittewoo mucc ci kaw topp ndigal wattandi ko ñuy tere te ngeen bañ a dugg fu ngeen xamul ndax mbirum suñu borom ku dul maftuux alay war loo cee dugg yellu loolu fekk xam ne xam-xam sëñ Tuubaa ni mu doy waar li tax mu daan tere ku firi alquran ndax xam bu mu xam yàlla ndax imam Xasaali taxal na ne doomu aadama wax boo xam ne ruuxam mu ngi génn ci yaramam mboolem lu mu façon pas-pas bu mu amoon dañ ko koy wan bu jengee day gis ni mu jengee te waxi suñu borom bi mu doon alxuraan lépp waxi suñu borom ak jëfi suñu borom rek la ñu yee te jëfi suñu borom bi nag ak waxam bi nag mu ngi dellu ci tawxiid dellu ci war a xam yàlla pour mën a xam mën caa xam loo mën a xam li nga ci firee alxuraan nag te nañ ko jortoo wala ni nga ko li nga xamee ci téere yi boo demee ba nga xam ne léegi fakasa naa am joxe saa su bëtul ba ñëw ma xadidun amatoo kumpa génn nga ci àdduna sa bët yee ngi bokkiku jaax almalaul ala ñu rocc sa aqida boobu wan la ko na nga ko doon firee alquran wala na nga ko doon waxee ci tawxiid yàlla du dëgg nga daal di ñaaw njort ci sa bopp te suñu borom ma nga toll jaam bu nekk fa njortam toll bu sa ruu rotee fekk nga toll ci diggante boobu mën laa indil ak texee di bu sax loolu moo tax firee alquran garaaw naka noonu wax ci tawxiid ci lu dem ci jëmm yàlla wala ci meloom yi ci loo xamul mu garaaw loolu kon sëñ Tuubaa tere ku firee alquran na daal daal di defe naa ne mën ngeen ma jéggal li ma ci day saalal karim nu waajal timis jéem a dellu ba beneen yoon rek xam naa ne nga waxtaan bi moom xaajul ni ma ko bëggee woon nag du ma ko mën ndax dafa bari trop band ba wax mi nga xam ne ni dafa laaj li gën a nekk ci jamono fi mu toll ci jamono yi dafay laaj nan gise xalaatu maanaam nan la lislaam war a yittewoo waa lislaam nan lañu war a yittewoo ci attaquement yooyu nga xam ne ni Salman Rushdie bi ngi koy attaqué l'islam ak alquran ak yonantoom jamono bi nan la jullit yi war a gisee jëf jooju am na doole na ci sax ni ndax jullit yi war nañoo ànd ak imam Khomeini ci défendre googu muy défendre l'islam wala déet dafay baax na ndax ci biir lislaam la dellu asalaamaaleykum waaw laaj bi si mu toll dafa tegu ci mbir moo xam ne fii waaw dafa toll ci am li ñuy wax actualité bi dafa ko jox retentissement bu rëy bu daj alam bi yëpp moo di li mu xew ci lu yàggul ñu mu toll ci fi mu nekk di ko waxtaane kenn ku ci nekk ak sa xalaat nga di ko ci génne xew-xew bi rëy na rëyul rëy bi mu rëy lépp musiba bi ci nekk lépp ci ki ko dund ak ñi ko ànd ak ñi ko doon fexee ndax xam ne ne du kenn rek toogul dal di dund ay xalaatam mooy ko déedéet lu ñu ko seetlu ñu demee da nga daal di xam ne tamaanu la maanaam taamul boo xam ne ay nit ñoo daje sottante seen xel gis gi ñu gis l'islam tiital leen ko ci dafay laaj nan gise xalaatu maanaam nan la lislaam war a yittewoo waa lislaam nan lañu war a yittewoo ci attaquement yooyu nga xam ne ni Salman Rushdie bi ngi koy attaqué l'islam ak alquran ak yonantoom jamono bi nan la jullit yi war a gisee jëf jooju am na doole na ci sax ni ndax jullit yi war nañoo ànd ak imam Khomeini ci défendre googu muy défendre l'islam wala déet
dafay baax ni ndax mbirum islam la dellu. Asalaamaaleykum. waaw laaj bi si mu toll dafa tegu ci mbir moo xam ne waaw dafa toll ci am li ñuy wax actualité bi dafa ko jox retentissement bu rëy bu daj alam bi yëpp moo di li mu xew ci lu yàggul ñu ñu toll ci fi mu nekk di ko waxtaane kenn ku ci nekk ak sa xalaat nga di ko ci génnee xew-xew bi rëy bi mu rëy lépp musiba bi ci nekk lépp ci ki ko dund ak ñi ko ànd ak ñi ko doon fexee ndax xam nañ ne du kenn rek toogul dal di dund ay xalaatam mooy ko déedéet lu ñu ko seetlu ñu demee da nga daal di xam ne tamaanul maanaam taamur complot boo xam ne ay nit ñoo daje sottante seen xel gis gi ñu gis l'islam tiital leen ko ci dëgg gi mu nekk di dëgg bu wér mu nekk ci siècle boo xam ne obscurantisme maanaam nëbb xel yi nit ñi di leen nga xam mënatu la am kon dëgg bu fi nekk day mujj feeñ ci wëpp ba ñëpp xam ne day dëgg ñi gis tubaab yi ci seen bopp di tàbbi ci l'islam ñi nga xam ne dañuy def ay recherche di gëstu di taarix di seet taarixu l'islam di seet taarixu yeneen diine yi di seet science ni muy bindee yu diine yu bari waxoon dañu dem ba xam ne ay nit doon na bindoon lool ñu gis ne alquran dafay lu dëgër loo xam ne xam-xamu baatin xam-xamu zahir science mën na dem ba dindi ci dara lu day gën a wane ak yéemoom loo xam ne ku gëstu rek gis ko tubaab yi nga xam ne dañoo amoon ak umpe ci réere tenku xamuñu la fay dara ci la fay xew borom xam-xam yi tolloon ci jamono boobu ñu wax moyen âge maanaam al qurunul wusta di bind ay réer yoo xam ne daf leen di gën a réeral di tax ñu gën a umpale l'islam ñu dem nag ba loolu ñu wees ko diggante boobu ñu wees ko ñu dem ba ñi nga xam ne ñoom la seen maam daan bind yooyu rek buñ ba àggee ruus buñ gisee li Caetani yi bindoon italien boobu Washington Irving Casanova ñu Mohamed et la fin du monde gis ñoom ñëpp li ñu daan bind ñi gis ak ñii bind léegi ni ñu wuutee ñu gis ne kon dëgg ngi feeñ te l'islam mooy diine joo xam ne lu yàgg lu adduna yàgg day gën a feeñ te kenn du ci mën a wokk dara te day gën a convaincre nit ñi rek ñu amul jaaxle nag ci ne ay pexe rek la ñu mën a def pexe it confession yi day bari bu ko defee nit ñi tasaaroo ci ñu wàññi la war a jëm ci l'islam wàññi ko ci nit te itam xam nañ ne alxuraan moom bu ñu delloo ci kéemaan gi mu yéeme ba tax nit ñëpp nangu ne nit mënu ko ndax alxuraan ci boppam dafa dëkk nit ñi ne leen maanaam samp na ak mbir mu samp nañ ko seen bi ñu bëri kenn ñi ko seen bi noonu la mel moo di bi mu ne bu ngeen defee ne Muhammad moo wax alxuraan indi leen fukki saar yu ñu roog alxuraan kenn mënu ko mooy indi leen wenn saar kon bu ñu roog alxuraan kenn mënu ko mu ne kon la ini tamaat linsul qul yaa Muhammad maanaam la ini tamaat linsul dinu ala an yaa min jihad alquran laa yaatuna mislihi wa kana ba'duhum li ba'din zahiran nit ñëpp ak jinne yëpp buñ collaboré woon di ballalu seen i xel di dund di retouché di defaraat di rafetal ñoom nit yi adduna ñëpp nit ak jinne ñu boole seen xel boole seen xam-xam boole seen ñor boole seen tajriba maanaam seen expérience ak lépp pour indi téere boo xam ne daañu ko mën a comparé ak alxuraan bu ngeen ko defee mu nangu ne Muhammad da ko wax kenn mënu ko mu ne kon fa in lam tafalu te wala tafalu fataqu naaran allati waquduha an-naasu wal hijaara bu ngeen ko mënul nag te wala ne du ngeen ko mën kon ragal leen li leen alxuraan di dig boo demee ci histoire da nga gis ne alxuraan doomu aadama yëpp tekki nañ seen ngemb ci de kenn mënul lu mel ne moom nga téere benn bindaru histoire bu quatrième Joseph Kizek ba bokk na ci professeur yi ko doon bind bu ñu àggee ci alxuraan nee ñu li am na loo xam ne ba léegi amagul tontu moo di fan lam ñu arab tolloon bi alxuraan di wàcc ak ba alxuraan ñëw perfection du mu àgg fa mu àgg ci rafet ak ci yéeme seen diggante ay maraaxil yu dul jeex la ay étape yi étape ñu ne loolu nag ba léegi amaguñu explication kay leer na moo di alxuraan nit waxu ko ndax lépp loo
yoo xam ne doomu aadama def na ko ak lu génie ba mu am appareil ba mu am lu mu rëy bu ko génération bi mu nekk bu ko ci kenn mënu buñ ca tegee ñaari génération wala ñett nga gis ko ko dépassé alxuraan ba mu wàcceeg léegi junni at la am ñeent téeméer ak juróom-ñeent bon ba léegi kenn mësu koo mën contexte yi dul jeex ci àdduna nga xam ne alal ñu ne mi seen loxo nga xam ne far l'islam rek wala arrêté propagation moo leen gën a lu nekk buñ mënoon a def buñ xam nañ ne buñ mënoon a fexe ba indi lu doon aw saaru alxuraan buñ mën a comparé ba ñii naan mel na ni ñii naan melul ni sax daal di dugal sikk ci xol yi ñu bari waaye mënuñu ko kon alxuraan gannaaw moom kañ mënu ci dara te mooy téere bi nga xam ne mooy indi l'islam te l'islam kenn mënu koo jam ci dara gis nañ ne jam yi daan jam jullit ñëpp dem nañu ba science ak technologie ak seetantal ak recherche àggali leen ci ñu xam ne loola yëpp nekk da ñàkk xamoon ñu doon ko dingat ñàkk taxoon ñu ko dingat waaye xam nañ ne lii rek mooy yoonu jub dem nañu ba gis loolu ba umbatul kenn tubaab yi complexe de supériorité jàpp leen maanaam comme technologie ak science ñoo ci gën a avancé foofu jullit ñi ndax jullit ñi loolu moom lu feemun tabi yi lu yàlla def lu nakk la moo di l'islam fa mu tàmbalee désert la désert àll boo xam ne amul mbay amul benn civilisation amul culture amul dara nga xam ne jaxasoo wu ñoom nit ñi ndax turuqul muwaasalaat yi dafa maanaam moyen de communication yi jafe na nga xam ne booba essence feeñagul foofu la l'islam dale topp Sahara bi di ñëw ba du mu àggee Espagne ak Portugal waa jullit ñi conquérir ko dugg góol booba France góol la tuddoon ba ci xeexu Poitiers boobu Charles Martel dajale woon européens yi ñu xeex ba delloosi ko moom ci Italie lu bari foofu lépp fi ñu jaar fépp foo xam ne fii ci li ñuy tuddee tiers monde léeg-léeg ñoo xam ne amuñu doole ci saahir amuñu alal foofu la l'islam jaar loolu moo tax jullit ñi tubaab yi xeeb leen ci wet kooku ñu ne nag ñi nga xam ne nii lañ leen rawee nii lañ leen moomee woon nii lañ leen xeeba bu mu dellu nekk seen i taalibe complexe boobu jàpp tubaab yi complexe spirituel mais teewul xam ne l'islam doo ngay dëkk ñu ne nag nan ñuy def ba nit ñi ñu fonk seen dugg ci l'islam ba dootuñu dugg ci l'islam loolu nag tax leen ñuy wëndeelu fu nekk ñu dugal ko seen loxo fu ne ñu seet ko xamuñu lu ñuy def looloo tax ñu dem ba àgg ci def mu amara boo xam ne dañuy confectionné livre boo xam ne dañ naan nañ attaqué alxuraan kooku militaire yi benn nañ seet réaction jullit yi ndax ëllëg si biir buñ attaqué woon l'islam ouvertement leneen ci leneen daañu réagir wala déet di seet ba xam naan la ñuy def ñaareel bi nañ seetlu seen i aqliya ba xam lan mooy doon seen position ci buñ defee noonu ñetteel bi buñ ko defee dara yënguwul mën na noo yokk ñu seet ba xam naka nga koy defee ñoom seen bopp sax leer na leen nit li wax moom mënu la yàq dara ndax képp koo xam ne julli nga ngay xam ne kee xamul dara ci l'islam te ku bari l'islam ne julli ñu dong la kooku ni yëpp yu njëkk yi daan waxee rek naan yonent Muhammad dof la am jinne ko jàppam loolu rek ak yi nga xam ne tubaab bi moyen âge ci gannaaw bi ñu umpalee umpale l'islam umpale Arabie saoudite dañ daan wax naan benn épileptique la na ma yàlla baal lu ne ñu di ko sos yu mel noonu dong la kooku moom du taxaw du sax ci jamono du yàgg te du def dara waaye nag julli ñi nga war a wane seen position loolu tax na kon bi ñu defee loolu jullit ñi di seen position lu ñu def lu ñu yëg loo xam ne xam nañ ni jullit ñi kat seen diine itteel na leen ko jaral na leen lu nekk jaral na leen dee jaral na leen lu nekk léegi àggatul koo xam ne nit ki day jaay ba kanam waaye lu wan leen ne ci nii ngeen defee rek yëg nañu ne lii ngeen def rek duñ ko mën a toléré mukk te dañuy jëf nii tam mooy ñi nga xam ne tontu nañ ko li ma am nga xamee ni foofu gàcceel na mboolem ñi ko daan xas ak ñi ko daan wax naan si ak ñëpp lañ moom gàcceel na dafa mel ne que moom doo ngay jullit loolu ñaaw na dafa mel ni moom dong moo bëgg l'islam dafa mel ni moom dong la l'islam jaral lu nekk dafa mel ni moom dong mooy nit ki nga xam ne moom la yàlla teg l'islam ci loxoom ne ko défendre ko ana jullit ñi ci def ñuy taxawal sama xalaat ci loolu mooy bindikat yi nañu wane ne waa ji ku xamul dara la ku réer la ndax li muy wax yëpp du ci science du ci histoire du ci xam-xam tegu ko fenn ñaareel ba mu wóor ne jullit yëpp xam nañ ne nit la ku dof koo xam ne kii li koy yoot xamu ko ndax fu jéego bu mu jéggi mën naa dee ñu xamal ko loolu ba mu dugg ci boppam ba mu xam ne kuy fo na nga foye ne feneen jëmee ko ci te bu ko jëmee ci islam loolu ci loolu rek laa ciy tontu comme kaw laa ciy bari te guddi na asalaamaaleykum jërëjëf allahu akbar jërë ngeen jëf sëñ bi ñu wax yi leer na fa tabarakallah wax
xam ne nii laaj yooyu li tax ñu tànn ko mooy dafa dëppoo ak jamono ak ci xew waaye sax doonte génnoon na thème bi beneen a ngi nii bu niroog loolu moom it xaw na génn thème bi waaye yitteel na jamono yitteel na l'islam ndax yépp ci attaquement l'islam rek la mi ngi laaj lan mooy position l'islam ci yamale jur mi nga xam ne nii moo xew léegi ci àddina te yonent sallallahu alayhi wa sallam doon wax ni yéen jullit yi jurante leen ndax damay puukare woo ci seen jëm yi ëllëg ñu ne nañ la yem loolu lu ciy position l'islam